waaw quart de finale arbitre sifflé na lan moo xew waaw lan moo xew aja waaw quart de finale B52 Samagale B52 bu Thiadiaye ak Samagale bu Diamaguène Dioupane aja Samagale à gauche B52 à droite aja B52 Samagale B52 ndeysaan ak nga xamante ne mooy Samagale B52 Samagale aca waaw B52 jàpp na tànk ba B52 dama jafala jàpp na tànk ba lan moo nar a xew waaw ndeysaan B52 daan na ko B52 daan na Samagale nee na nag yi la soxla B52 daan na Samagale kama buga waay